jërë ngeen jëf mbokki internet yu Wassare Célébrité dal leen ak jàmm et bienvenue dans votre rubrique K sur le plat comme d'habitude K yëpp lañu jël defal leen ko sur le plat ngeen tànni si boo leen neex affaire Pawlish Mbaye di naan gannaaw ay jàmm fu mu toll nii nag Sénégalais yi gën nañ fonk kii di Pawlish Mbaye waaye gën nañ ko bëgg trop bu Sénégalais yi bëri jàppoo ni Pawlish Mbaye maanaam dafa dof wala day def doflu alors que yàgg naa dina koy wax ñuy ànd ak Wally Ballago Seck ñu bëri Pawlish moo leen gën a wér moo leen gën a nite c'est juste que peut-être caméra yi bu tàkkee li muy wane ak moom bu séréwee nga jàkkaarloog moom face to face sans les caméras du benn yoon parce que si loolu ngay xamee ni ba nit mooy Pawlish Mbaye si ginnaaw loolu nag xam ngeen ni jafe-jafe yu amoon ak papaam génn yu mu génn fu mu toll nii nag lépp jeex na maanaam ñoom ñaar ñoo ngi si jàmm ak salaam ba barki démb sax ñoom ñaar ñoo añandoo waaye lu si gën a neex maanaam naan wërsëg buy ñëw doo xam fu muy feeñee comme ni ko Paul waxee sama papa génn yu mu génn gëm naa ni ba mootu mu génnaat waaye bu génnaatee du am lu mu amoon lan la am ñëpp xam nañ Pawlish Mbaye digganteem ak kii di Wally Ballago Seck xarit lañ ay maanaam mag ak rakk lañ maanaam mën nañu sax wax kii di Wally Ballago Seck papa la si Pawlish Mbaye comme ni ko waxee à chaque fois bu suivee c'est grâce à Wally Ballago Seck donc Pawlish Mbaye gannaaw bu mu jàkkaarloo kii di papaam wala amee ay problème réaction Wally Seck lu mu njëkk doon mooy Pawlish bu mu si wax bu mu si def dara bu mu mus a tontu ça veut dire que kilifa bi nga xam ne nii Wally Ballago Seck nekk si kii di Pawlish Mbaye noonu la mënoon taxawee waaye yamu si ñëpp xam ne kii di Pawlish Mbaye Wally Ballago Seck da koo bëgg mu firndeel ko encore une fois nee na keroog da ko woo nekk Pawlish Mbaye comme que jubal nga ak sa papa nag dinaa yëkkati di tolloog 6 millions de francs CFA may la ko nga jënd sa papa oto daal di ko yóbbul bu la caméra topp bu dara topp yow yaa ko jënd sa bopp daal di ko jox ay Pawlish su ma mënee dama koy jox noonu rek sans oto. en tout cas lépp mu si mënti doon priorité wala priorité Pawlish moo xam lu mu siy def waaye yamu si xam ngeen ni kii di géwal VIP ñu gën ko xam si Alassane Mbaye moom tamit def lu baax ni muy def si baax dëkk bi yëpp yéen ñëpp xam ngeen ko dégg ngeen ko teg ngeen seen ay bët. ba léegi si biir émission boobu nga xam ne DJ Padros moo invité woon kii di Pawlish mu naan Alassane Mbaye moom da ko woo ne ko dinaa la jëndal terrain nga tabaxal ko sa papa. waaye tamit moom incha allah sa papa dinaa ko yóbbu Màkka ay wërsëg lii da la naan wërsëg dëgg Wally Ballago Seck 6 millions terrain ak dem Màkka ça veut dire que lii da la naan wërsëg kenn xamul fu muy jógee comme ni ko Pawlish Mbaye waxee maanaam ba mootu papa dina génnaat bu amee di yëpp te gëm naa ni des na day wàññi rek Sénégalais yi maanaam nañu fonkee waajur parce que des fois nga jot ak sa waajur mais duñ comprendre gannaaw ba audio yi commencé wala vidéo yi commencé tas ñu bëri tamit jàppoon nañ ni Pawlish moo nekku si yoon alors que c'est tout à fait le contraire fu mu toll nii nag maanaam jàmm dellusiwaat na Pawlish Mbaye retrouvé na ay parents wala parents sax dem ba toog añ ak moom nee na pap ci nu ngi ko bëgg moom moo ko gën a bëgg te lii yëpp mu doon def yëpp parce que dafa bëgg doom loolu moo tax mu def ko mu nekkaat beneen leçon de vie bi nga xam ne nii kii di Pawlish Mbaye joxe na ko si képp ki nga xam ne nii doom la waaye ak sa waajur lu la mënti def nga xam ne waajur maanaam nen xeer la yow doom nen nga boo dalee si moom da ngay toj bu dalee si yow da ngay toj encore une fois timit Wally Ballago Seck 6 millions yi nga xam ne jox na ko kii di Pawlish Mbaye VIP géwël VIP moo tamit terrain ak lii di maanaam bëgg yóbbu Màkka mu nekk ay xéwal yi nga xam ne nii jëb na si kii di papaay Pawlish mbokk internet yu Wassare Célébrité li nañ loon tey seen biir rubrique K sur le plat comme d'habitude K yëpp lañuy jël defal leen sur le plat ngeen tànn si bu leen neex avec votre frère Mamadou Rassoul. N'oubliez pas de vous abonner sur Wassare Célébrité. Ciao, merci.